sunu mbokk internet yi dal leen ak jàmm ci seen premier numéro taxaw seetlu bi ñuy amal ci année wu 2025 bi ginnaaw biñ leen ndokkalee ci at mu bees bi di ñaan yàlla Sénégal nekk réewu dëgg réew teraanga ak jàmm gu bari sax fi ci seen premier numéro bi nag tey dañuy waxtaane li fi xew semaine bee passé maanaam li janoo bi président de la république am ñuy waxtaan bu mu séq ak askan wi loolu nag am na ñaari poñ ba ñett yuñ ci war a faram-fàcce nes tuut ñu yeggali ko gannaaw ba leen nuyoo sant leen di leen jaajëfal di leen ñaanal atum yokkute atum teraanga ak atum dëgg ci 2025 bi seen premier numéro wu taxaw seetlu ren nag dañ koy accès ci li nga xam ni président de la république Bassirou Diomaye Faye def na ko muy 31 décembre xam ngeen ni chaque 31 décembre nag président de la république bi day génn waxtaan ak askanam dénkante ak moom ay kàddu ci discours bi mu njëkk a def nag mooy bu njëkk mooy 31 décembre bu njëkk bu Bassirou Diomaye Faye mën nañ ci jàpp ñaari mbir moom daal li nga xamante ni nii mooy liñ ko gënoon a xam mooy souverainiste bi mu nekk dafa décider assumer ko ci fànn bu nekk waaw deuxième chose bi li ñu war a mën a gën a jàpp mooy ci forme bi gis nañ bon lu nga xamante ni nii tendance la woon mooy président yi léegi dañu def yenn discours yu yàgg yi du gudd daal dañuy ñëw tënk li ñuy wax ko ci vite fait ñu xooli leneen moom nag moom yoonam new ci fi mu ne nii daal moom ba mu toogee waxtaan ak askanam moo ko taxoon a jëkk waaye askanam kese nekkul woon cible bi am na tamit ñeneen ñum ci làq ndax boo xoolee waxtaan nag dénk na ay kàddu ñi nga xamante ni nii ñooy partenaire stratégique gu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fësal na lenn loo xam ni kii di premier ministre am ba mu jàkkaarloog assemblée waxoon na ko nee na léegi Sénégal dootul abriter benn base militaire bu nga xamante ni nii étranger la léegi maanaam daal ñi fi toog muy France ñoo fi am base militaire États-Unis ci 2016 bi xaatim nañ benn accord bi nag bon est-ce que mën nañu wax base militaire du base militaire gaa waaye dinañ mat tolloog 1000 et quelques soldats yoo xam ni dañuy ñëw transiter fii Sénégal dem def yi ñuy def en attendant ñuy xool mesure boobu fan lay jëm lenn daal moom leer na yii di élément français du Sahel ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Wakam mat ñu 350 lañ ñooñu seen solos ci biir réew mi da luñ dul wax en public nag waaye bokk na ci li ñuy tuddee renseignement militaire maanaam xool ñi nga xamante ni nii ak ñaawteef la ñuy def ci réew yi mooy terroristes yi ñi nga xam ne ñoo jóge Sahel bi Mali côté boobu noonu ñoom daal lañ doon jàppale dëkk bu mel ni Sénégal ci surveillance bi waaw loolu daal lu leer la woon bu leen di fàtte ni tamit ci lu yàggul dara ci 2024 bi Sénégal lancé woon na benn satellite boobu nag wax dëgg yàlla am na une bonne partie boo xamante ni ci loolu la nar a yëngu est-ce que looloo tax wala looloo may doole suñu président de la république mu décidé génnee tubaab bi am na tam ñuy njuumal laaj ne bi mu njëkkee jàkkaarloog Macron di waxtaan ci yooyu Macron daf koo laaj ndax am da nga bëgg ñu dem wala bëggoo ñu dem mu ne ko may ma man bu ma yeggee dinaa ci xalaat beneen affaire bi ñuy war a mën a waxtaane mooy ndoxital nu réew mi ci discours am wax dëgg yàlla lu ñuy mën a rafetlu na ndax ku sañoon da ngay moom sa bopp ci fànn bu ne moom nag tënk na wax na ay waxam nee na daal moom bu sañoon lii di gestion am maanaam ni mu war a yoree réew mi boo defee lecture discours bi daal ni mu war a yoree réew mi daf ko bëgg a bokk ak askan wi waaye noonu nag wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ ni day door a jot ci nguur gi mu nekk lu bees loo xamante ni nii waaw xamu ko woon waaye bu toogee ba ci biir dana xam ni wax dëgg yàlla pouvoir du lu ñuy mën a bokk c'est vrai nag rafet na ngay déglu sa askan lépp waaye wax dëgg am na fu muy toll moom dana jël ay décision yoo xam ni parfois du décision yoo xam ne day populaire maanaam du ñëpp ñoo koy gisee ni mu ko bëggee ñu gisee ko waaye faw mu def noonu ndax nguural li mel
ci kaw loolu nag moom décidé na lii nga xamante ni nii mooy COS Petrogaz mooy nga xam ne benn bànqaas bu fi ancien régime bi bàyyi nga xamante ni nii ñoom seen rôle mooy ñu jàngat ni ñuy exploiter pétrole ak yu ni mel jox ci ay xalaat président de la république bi pour orientation stratégique bi mu mën moom daal mu am outil technique yoo xamante ni nii dina ko mën a sukkandiku foofu pour mën a jël lii di décision am léegi nag moom dafa décider ni day jël ab décret ab këyit da koy xaatim pour yokk composition bi maanaam ñooñu ni ñu toogee waaye ci fàttali rek bu ngeen seetloo décret bi nga xamante ne nii moom moo fi teg kii di Petrogaz moom dafa wax li les modalités de désignation des représentants de la société civile et de l'opposition sont fixées par arrêté conjoint du ministère chargé de l'énergie et ministère chargé de l'intérieur maanaam ñi nga xamante ni nii ñoo fi war a toogal askan wi ak waa opposition bi ñaari ministères yooyu ma tudd ñoom ñoo doon def ab kayit ñu dugal leen ci te tamit même décret bi day doon wax ni gannaaw composition bi nga xamante ni ministères yi rek ñu ci bari bokk ñoo ci nekk président de la république am na sañ-sañu jékki-jékki xool benn nit boo xamante ne nii wala ay nit yoo xamante ne nii jàpp nañ ni seen xam-xam bu ñu ko doolee ci xalaatu COS Petrogaz bi dana gën a ñoŋal affaire yi mu boole leen ko ci loolu loi bi mayoon nag ko léegi nag wax ji mooy est-ce que nu muy def dañuy yokkaat membre yi mu nekkaat mi ngi noonu daal bu fàttali ni membre yi presque ñëpp ci gouvernement ñu ci bari bokk ci gouvernement bi la ndax forces armées day am benn représentant ministère de l'intérieur naka noonu ministère des affaires étrangères naka noonu ministère des finances ministère de l'énergie transport terrestre ministère de l'économie enseignement supérieur économie maritime environnement mine ñooñu ñëpp dañuy ku nekk da ciy am benn assemblée tam da ciy am représentant au conseil des collectivités territoriales nga xamante ni nii moom dindi nañ ko daf ci waroon a am benn xëy na du ñàkk place ñooñu la ñuy jël yokkal ko opposition bi wala société civile bi wala ordre des experts yi nga xamante ne nii moom la ci bëgg a dugal ak waaw société civile bi am benn parti politique yi nekk ci opposition bi tam dañu waroon am benn le président du comité national de l'initiative de waa ITIE tamit war nañ fa mën a am benn secrétaire permanent du conseil national de l'énergie moom it naka noonu banqaas yi daal bëri na noonu la xam naa ni mën nañ une quinzaine de personnes ñooñu daal ñoo fa waroon a teewal askan wi di xalaat di jox ay xalaat président bi pour mu xool orientation stratégique bi mu war a def moom nag nee na da koy yokk ñuy toogal ni di xaar yokkit boobu lan la ci kii beneen affaire tam nee na jëlaat na yeneen ñeenti loi yoo xamante ne nii daf ko bëgg assemblée votel ko comme ça mu nekk gestion boo xamante ne nii bu mu bokk ci li nga xamante ne nii ci gestion am la moom lu xam ne day nekk lu transparent daal ci gàttal loi yooyu bokk na ci bi nga xamante ne nii mooy bi nga xam ni mooy réformer OFNAC xam ngeen ni OFNAC dañ ko fay teg muy bërëb bànqaas boo xamante ne nii liggéeyam mooy day saytu day bañ corruption daal ci gàttal ak ñi nga xamante ni dañoo yor ay mbiru état ñu dénk leen ko ñu jaawale gaf ak état ak seen poche yooyu daal lay bañ ci kaw loolu nag moom it président de la république nee na daal léegi moom bu sañoon képp kuy fonctionnaire u Sénégal balaa ngay tàmbali sa liggéey da ngay def li ñuy tudd déclaration de patrimoine maanaam da ngay wax yow ñaata nga am ak loo am ci àdduna ci wàllum teraanga daal léegi bu ko defee ñu mën ko caytu yemalewu ko foofu xam ngeen ni loolu dañ ko dégg loi bi daf ko tënkoon ñi nga xamante ne nii ñooy directeurs généraux yi ak ministres yi ci yenn postes yi waaye léegi moom daf ko bëgg a élargir ba nga xam ni fonctionnaire ñépp a koy def ba pare ñi nga xamante ne nii dañ leen voté wala dañ leen voteel wala ñu nommé leen te ñuy liggéey ak xaalisu askan bi maanaam budget ñuy exécuter budget boo xamante ne nii contribuable moo ko def léegi nag moom daal yemul foofu ndax ñi nga xamante ne nii ay ils sont des élus maanaam dañ leen fal dañ leen voteel ñu yor yenn poste yi ak ñi nga xamante ne nii dañ leen nommé ñu yor yenn poste yi nga xamante ne nii day laaj budget exécution au budget maanaam
day laaj xaalis bu jóge ci état ñoom ñu koy doxalee ñooñu ñëpp léegi bu ñu ñëwee ci war a tàmbali seeni liggéey dañuy def li ñuy tuddee déclaration de patrimoine dañuy wax ñaata teraanga lañ am comme ça bu ñuy génn tamit ñu wax ñaata teraanga lañu am comme ñu mën a xool ndax am ñii seen alal yokk na yokk gu doy waar goo xam ne mën nañ jàpp ni dañoo njuuj njaaj wala dañoo këpp kees. loolu tam moom yamul ci kii di président de la république nee na tamit dina def benn loi boo xamante ne ni day protéger ñii di lanceur d'alerte yi moom nag loolu yàgg na ko wax ba mu toogee ba léegi daal xam naa ne loolu amal na ko njëriñ nee na daal na gaa yi siiwal gestion bu bon bi ñeneen ñi daan def ak moom daal ku gis lu bon lu ko kii daal na nga ko siiwal moom pare na pour def loi boo xamante ne bi dina la protéger. accès à l'information tam yooyu noonu yëpp bokk na ci li mu nar ne daf koy ni ñu koy waxee daf koy def loi. beneen affaire bi nga xamante ne nii nag mu kii ndax moom daal moom ci gàttal nee na bu ñu bëggee rupture wala ñu bëgg changement nañu nangu li muy laaj te moom dafa mel ni pare na pour nangu li muy laaj léegi askan wee ci des. loolu daal la defoon ci li nga xamante ni nii mooy jano bi mu amoon ak askanam te bi ci gën a faf bi ñu naroon fàtte sax loolu daal la defoon ak jano bi mu waroon amal askanam moom it tamit fàttewul ni li xew Casamance maanaam li xewoon Casamance la fa amoon ba nit ñi déplacé woo ko yenn yi daal nee na am na benn plan bu muy tuddee plan Diomaye pour la Casamance moom it dina ko dérouler. loolu daal dafa mel ni président bu ñëw daal indi plan woon wax dëgg yàlla ñu xool nag mbir yi fa muy mujjee ci wax ji mu mujjee wax tamit nee na moom mënul d'accord ni ñuy fàttaliku li nga xamante ni nii ba mu fi amee yàgg na lool ba pare gëmm suñu bët li nga xamante ni nii moo fi mujjee am entre 2021 ak 2024 mooy émeute yooyu ngeen gisoon nit ñi di génn di lakk di taal yi fi jàmbur yeeg yooyu noonu di yàqalaate moom nag nee na daal loolu faw ñu xool nuñ ko kiiwee. am na nag benn débat bu ñuy rumbat la ci suuf nit ñi naan commission teg nañ ko ñii naan 800 millions génn na ñii naan 100 millions génn na léegi daal ñu ngi toog di xaar dañ ci xam dara waaye li gën a leer mooy daal kii di ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum koom-koom ni ci réew mi bañ koy voteel budget daal moom taxaw na leeral nit ñi ne 5 milliards daal état bi génnee na ko teg ko ci kaw table bi pour ñu indemniser ñi nga xamante ni nii ñooy victimes yi maanaam ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen mbokk wala ñàkk nañ ci seeni mbokk seeni koom-koom wala ñàkk nañ seen liggéey yu ni mel daal. nee nañ nag ñoom 8 milliards sax lañ prévoir woon waaye comme dëkk bi dafa tagatémbe jéem daal ba teggi 3 milliards yi mu des 5 milliards waaye loolu nag wax dëgg yàlla ba matul chiffre boobu noonu dina indi benn jaawatloo benn jaxasoo bu rëy ci réew mi ndax ñi nga xamante ni nii par exemple ñooy yëngu ci wàllum essence ak yu ni mel ñoom gis nañ ni bi affaire yi amee daal presque ñoom la ñu gënoon ciblé. nit ñi ñëw lakk seeni liggéeykaay te ñoom laalewuñu jegewuñu politique ñoom dañuy jënd ak a jaay mu yaa am ay yàqu-yàqu yu bari yum leen jigal am na ñoo xam ne ba léegi moom wax dëgg yàlla fa la ñu jaaree sax dem xooli leneen ndax xaalis bañ fa dugaloon léegi mënatuñ ko récupérer. beneen bi ci topp mooy banquiers yi gis nañ tam ay banques yu bari yuñ fi lakk ñoom it demoon nañ sax ñun ca ba ñuy xayma ñoom daal gàtt nee nañ agence bu ndaw boo xamante benn agence rek buñ koy yàqee gàtt boo ko bëggee defaraat da nga dugal 100 millions ak lu ni mel ñaata agence la ñu yàq loolu yëpp normalement autorités yi war nañ ko saytu ak yu ni mel ni Orange boo ngeen xoolee bu Parcelles Assainies bi ñu ko defoon boobu ba léegi sax fa la jaaree ba léegi tëju na moom ubbeekuwul Auchan niñ ko attaqué ak beneen Supeco loolu yëpp ñuy njort ni daal 5 milliards wax dëgg yàlla tuuti na lool pour ndàmpaay lool léegi nag ñu xool fii ak fan ndax am gouvernement bi dina ñëwaat ci question bi wala mi ngi noonu daal 5 milliards yi wax dëgg yàlla mënul régler problème boobu loolu nag moo gënoon a fës ci liñ leen indiloon tey ci seen premier numéro taxaw seetlu bi nga xamante ne ni moom la ñu amal fii ci année 2025 di leen di jox daje fan yi di ñëw ci yeneeni numéro wasalaam.